Sénégal TV la Chine. non bàyyi ko mu taxaw ci giri fii baax na bu mu dugg fii baax na bu mu dugg fii baax na fii baax na Cheikh Bara fii baax na non fii baax na fii baax na wala galo bëgg a jàpp Cheikh Bara mu ngi noonu nga bëgg a jàpp bul dem fenn Cheikh Bara lañ bëgg a jàpp kenn du ko nangu wala galo dañ ko bëgg a jàpp ñu ne xamuñu ñan la wala galo li naroon a xew assemblée nationale léegi ñaaw na trop ba si kanamu yàlla démocratie bi Bassirou Diomaye Faye du lii lañu la jiwoon honorable Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw bi séance plénière bi jàllee ba ñu installé président Ousmane Sonko ba pare mu génn di nuyoonteeg nit ñi ba nga xam ne ñu bëri jot nañoo ñibbi man maa nga fa woon si buntu assemblée nationale waa section de recherche fi la ñu ñëw civilu lu mat 7 personnes ne ko kaay topp ñu dem ba pare bëgg ko mënoote yéegal ko seen oto par la force bu dul woon nag nit ñi nga xam ne ñoom ñoo ne maanaam bu fekkoon ne tey kenn nekku fa tey jii nii Cheikh Bara Ndiaye ma nga biir section de recherche mais nit ñi nga xam ne ñoom ñoo fa taxawoon moo tax Cheikh Bara Ndiaye kenn yóbbu ko finalement nag si la ñu xëccantoo ñoom foofu noonu xëccoo bi bëri si la député yi ñoom ñëpp ñëwaat wax dëgg yàlla ma leen di jaajëfal ñu fexe ba jël Cheikh Bara Ndiaye dugalaat ko si biir assemblée nationale bi Cheikh Bara Ndiaye actuellement nii may wax ak yéen mi ngi si biir assemblée nationale bi mënul génn parce que bu génnee waa section de recherche dañ ko teg loxo alors que si suñuy loi réew député ak lu man di def ñun ba ñu ne bu ñu jàpp Cheikh Bara buñ ko convoqué mais député avant nga koy jàpp d'abord da nga war a lever immunité parlementaire am dafa am si yoon boo xamante ni nii foofu nga war a jaar tey jii nii bu fekkee dafa def dara sauf mu def loo xam ne flagrant délit la da ngay lever son immunité parlementaire mais mënuñu député fekk ko assemblée nationale lever woo immunité parlementaire am ba pare da nga koy jàpp loolu rafetul waa section de recherche ak ku leen man di yónni li ngeen def tegu leen ko fenn te le président Diomaye ñu ngi lay ñaan lii nga arrêté ko. Sénégal TV la